Laahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax di ñaanal sëriñ Muntaxa Basiiru suñu borom may ko gudd fan may ko wér ñaanal sëriñ Amdi suñu borom may ko gudd fan ak wér ba lim yéen a jëm am ci liggéeyal maam Seera Fall mu defe ko nu kawe njortam ci barke Seexul Xaddim bu ngeen gisee liggéey bu am solo bi ñu ngi ñëw ci beneen section boo xam ne bu ama am solo la muy section Mbàkke ba léegi ñu ngi ci ñëw ànd ceeg jëwriñ joo xam ne Ahmadou mu nekk ni ànd ak suñu waa ji di Mambay ci njiital sëriñ Ousmane Fall mi nga xam ne mooy président daayira bi bu ngeen gisee nag ñoom ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne tamit jàmbaar yi sëriñ Touba lañ ndax ñoom liggéeyal sëriñ Touba rek moo leen ñor ndax xam nga ne Mbàkke ak Touba sore na waaye heure boo leen woowee xamuñu naaj na xamuñu guddi dañuy bàyyi seen lépp daw ñëw saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun ci réunion yi di ànd ak ñun ci daayira yi ndax ñoom liggéeyal sëriñ Touba moo leen ñor moo tax ñu boole seen lépp ñëw gis ngeen ñoom tamit ni ma ko waxee ci section Kër Ñang bi ñoom dooleel ñu moo tax ñoom seen section dañu ko def ñaar waaw gis ngeen fi ñu njëkkee woon sànq waa Mbàkke ñoo fa nekk fii tamit ñoom ñoo fi nekk ba léegi kon ñoom seen alal fekkiwul lenn sëñ bi bu sëñ bi wootee rek bàyyi nañ seen lépp daw ñëw liggéeyal sëñ Touba waaw kon dañuy ànd ak Ahmadou bu ko defee moom mu sànn ci ay kàddu ñu doog a eggali incha allah rabbi bisimilah. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokku taalibe yi di leen jox seen wàcc waaye di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla na ko suñu borom yàggal ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall yàlla na ko suñu borom yàggal moom it ñu yàgg taxawee jaboot gi di rafetluwaat kàddu yi rek ndax liñ fi wax moom daanaka mën nañ cee bañ a wax dara rek ndax ñun moom ñu ngi si ginnaaw rek ay ndongo rek kese lañ liggéey moom dañ cee féete waay boo xamante ne nii moom dañ ñuy diggal rek ñuy def ndax ay ndaw lañ te dara jotagul ci ñun waaw jóori ñi nga xam ne nag ñoo ne ci kanam yàgg dox yàgg fekkee yàgg teewee lu ne ñoom fu ñu jëmale rek ñun pour ñun du danger ci ñun waaw ndax duñ ñu jëmale fenn fu ñuy gaañ ba tax na loolu daal tax na lépp loo xam ne ànd nañ ko ak ñoom foofu rek la ñuy féete doon ay taalibe doon ay ndongo waaw ñoom ñu féete leen ñoom it ñu féeteel ñu foofu ndax ñoom it wanuñu ñu lenn loo xamante ne nii lu ñuy gaañ la waaw bu fekkonte ne am na yaakaar naa lii yëpp du am waaw nangu gi yëpp looloo ko waral di ñaan suñu borom nag ñu yàgg koo teewe ay ati yàgg koo teewe ay ati at ba ñoom ñii tey nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ ñi dem ba toog ñu doon jëwriñ ñi tey di doxal am ñeneen ñoo xam ne ñoom it dañuy ñëw fekk suñu ginnaaw ñoom it ñu fekk ko ak ñun yàlla motali yónni yi rek incha allah. waaw ba léegi Ahmadou ñu continuer di la laaj maanaam tamit boole bu ngeen boole sonorisation bi ndax li fi teew ci ay baafle ko haut-parleur maa ngi dégg ay 104 ay 105 li fi teew ci sono bari waaye gi mu bari ndax boole gi ngeen ko boole ci wàllu technique te amul coow amul werante amul dara ku ñëw fi tamit boo gisee lii da nga xam ne lii wàllu xel mooy liggéey lii te sonn ngeen jànkonte ngeen ndax ñeenti fan a ngi yéen a ngi ci ndax bisu xasida Serigne Touba bi yéen a ko taxaw woon taxawaay bu am solo Serigne Mountakha jël liggéey bi jàll ko suñu am sa mu jaarale ko ci yéen ngeen liggéey ci liggéey boo xam àdduna bépp ngi koy coow teguñ ci juróomi fan ngeen wootee bis bu toll ni indi fi lu toll ni ci sonorisation loolu tamit wàllum technique bi nan ngeen ko defee ba amu leen benn jafe-jafe ci lenn. waaw loolu moom ko gis liggéey bi ni mu demee xam ne miin nañ ko yàgg nañ koo def dara duñ ci jaaxal ndax comme li ma wax rek liggéey bi moom dafa am ñu ne ci bopp bi am ñoo xamante ne ni moom fan féete fa la ñuy féete rek dañ leen di diggal rek ñu def ndaxte nii ñuy lëkkalee bagage yi tey di ko taal son bi di jaar fu ne dañ ciy tudd sëñ bas rek moom mi nga xamante ne nii moom nekk na ci di ci liggéey bu am solo waaw di ci def lu am solo loo xamante ne nii moom fépp foo xamante ne ni bagage nekk fa loo sori rek bu la joxee son di nga am signal boo xamante ne nii mu ñeneen ci biir doo ngeen rawante dara waaw loolu nekk na liggéey boo xamante ne nii c'est à saluer loolu foofu ñu tudd ko ndax coono gi mu ci daj ak temps bi muy bàyyi nekk ci liggéey boobu waaw ba tax nag képp koo xamante ne foo mën a ne rek doo am jafe-jafe boobu da ngay taxaw taal say bagage rek ñu jox la son nga am li gars yi am loolu moom nekk na loo xamante ne nii moom jaaxaluñu ñun waa daayira bi waaw ndax yàgg nañ ko liggéey te day gën a jëm kanam dina dem ba sax dootul amati ay fil moom waaw danañ fépp fu technologie toll rek danañ fa toll loo gis lu ne rek dafa am app nag app bi bu jotee rek bu soobee yàlla dinañ gis leneen lu leen gën a jaaxal ndax journée xasida ba ko gis na mu meloon mbooloo ma fa nekkoon amuñu benn problème mu son war nañoo am njort bu rafet xam ne lii xam-xam rek moo ko mën ndax loolu xam-xam mënul loolu waaw ndax am na ñoo xamante ne bis dana gën a ndaw ci loolu te dañuy am problème te ñun wax dëgg yàlla
macha allah amuñu woon benn problème ñu ngi doon am son normal fu waay toll yaa ngi dégg te incha allah daal dana gën a yaatu daal. waaw yéen a ngi gën naa yaatu ba léegi ñuy wax comme sonorisation yi ngeen yor maanaam rëy gi mu rëy ak booloo gi ngeen booloo tey jii am na ñuy xalaat ne ñii de lañ fi indi ndax suñu leen joxoon màggal Touba am ngeen fi tamit engagé programme boobu ndax di ngeen ko defee tamit amee ko ni ngeen ko bëggee. waaw moom kay loolu kay amuñu ci sikki sàkk. ñeme ngeen ko daal waaye ñeme nañ lu raw loolu. ñeme nañ lu raw la ndax bagage yi ñu fi indi tey bëri na bagage yoo xam ne ñu ngi tëdd di nelaw maanaam Touba lu mu rëy rëy duñ ne rëyut de ndax dëkk bi ku gis xam Touba xam ne dëkk bu mag la waaw te loolu yëpp liggéeyub sëriñ bi waaw ba tax na moom it képp koo xamante ne jaayante nga di ko liggéeyal rek maanaam moom dana la dooleel suñu borom dana la dooleel ba lépp loo song di nga ko daan ñun moom amuñu benn sikki sàkk ne Touba lu muy rëy buñ ñu ko joxoon tey ci wàllu sonorisation dinañ ko gérer te du am benn problème ndax daara bi yaatu na yaatu goo xam ne maanaam xeebuñu dëkk bi waaye mën nañ koo doxal danañ ko doxal woo xamante ne nii nit ñi danañ ne lii mënta ne te bu soobee yàlla danañ ko def incha allah ñi ngi laaj ndax li ngeen maanaam sono yi ngeen di boole ndax waa Touba ak Mbacké rek la wala dafa am yeneen raison yu indiwaat seen matériel wala waa Touba ak Mbacké rek ñëw def lii loolu gën naa yaatu waa Dakar roog Louga Ndar bari na biir Saalum bi maanaam na ñëpp bokk ci daayira bi ñoom ñëpp fi ne nii xanaa coono yi lañ leen di dawal rek waaye tey bis bi buñ fi ñëwoon fii duñ fi xaj ndax fii nekk na piste boo xamante ne nii tey amaana benn section rek mën na koo gérer waaye dañoo jël section bu ne ñu cof fa dara rek ngir ku ne gis sa bopp comme ñun ñoo bokk liggéey bi ñoom ñi nga xam ne nag dañoo féete ci biti coono gi ñu leen di dawal moo waral ñu bàyyi leen ak seen i bagage ndax affaire yi yaatu na yaatu goo xam ne bu ñu limee sax dañuy juum yaatu na fu ne am nañ fa ay ndaw yoo xamante ne nii bokk nañ ci liggéey bi te am nañ yéene bu raw ñun yéene wi ñu am dana ci dëkk bi ndax ku xam sëriñ bi xam ne moom képp ku ko gën a sori yaa ëpp ci moom yéene ki ko gën a jege ñun fu ne nii ñun duñ si dara ñoom ñoo ñu ëpp doole foofu buñ ñëwoon fu ne nii danañ bàyyi lépp lu ñu jàppoon na dañ ko bàyyi waaw moom liggéey bi yaatu na moom macha allah jërëjëf jërëjëf Ahmadou ci kàddu yi am solo yi kon ñu jox suñu jëwriñ rek Serigne Ousmane asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi ziare bu baax di ñaanal suñu Muntaxa Basiru suñu borom may ko gudd fan ak wér di ñaanal xalifa général de Baye Fall suñu Amdi Modou suñu borom may ko gudd fan may ko wér barke Seexul Xadiim waaw bu ngeen gisee lii ni ñu ko waxee ci yeneen section yi yëpp rek bu ngeen gisee li nga xam ne daari Miftahul Muna Wusul di daari takkatu rajo yi xasaayiti Serigne Touba yi nga xam ne dañoo bàyyi lépp ñoom jël seen rajo ne ñoom xasida Serigne Touba yi la ñuy yëkkati mu jëm ca kaw at mu jot tamit ñuy sant Serigne Touba ren jii ku gis lii ñi xam ne daari Miftahul Muna Wusul ñoom ñooy sant Serigne Touba ñooy sant Serigne Touba sax la ñuy wax ndax cant gi yaakaar naa bañ ko def bi ay ati at la tey nag ñu ñëw fii ci beneen section boo xam ne mooy section Mbacké genn wàll la ci Mbacké kii ko jiite ki ko yor nii di njaaña doon koo xam ne jàmbaari Serigne Touba la moom tamit maanaam barki dem ba léegi ñu ñëw ànd liggéey bi dawul daayu bàyyi léppam indi alalam ak léppam def ci moom lañ nekkee nii moom mu féete ba Mbacké kon xam naa dañ ko jox njaaña mu sànni ci ay kàddu rek bu ko defee comme liggéey bi ndax mettiwaay geeg coono yi ak yooyu yëpp mu leeral ko incha allah ak liggéey bi tamit nanga ngeen ko mën a boole ba lépp doon benn son xarale goog tamit ñu laaj la ci incha allah nga leeral ci incha allah ab ñu jox suñu baal. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di ziar ñëpp di nuyu xalifa bu tedd bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool mais li may njëkk a laaj mooy gis nga lii man du man dong mais boo génnee fii ba Kees ba Louga ñëpp lañ may woo di ma laaj affaire bu rafet muy ñëpp ñu bëgg loolu vraiment association bu yaatu xam nga animateur yaatu ku nekk ci bëgg a bokk même ku fi sóori bi tamit da ngay bëgg am sa yéene ñëw kii jeeg loolu waxtuma laa ñun ñi nga xam dañoo dëkk Mbacké ak yooyu te man affaire damay bëgg mu gën a yaatu Mbacké moom bu soobee yàlla dana dem ba képp ku fa yor sonorisation dana bokk ci affaire bi ba pare xam nga ñëpp yaatal mag ñi wàcce seen bopp ànd ak xale yi wàcc seen bopp ñëpp am yéene ku nekk kuy ñëw yéene ngay ñëwee ku nekk yéene sa bopp sa morom lu baax muy lu rafet ma may ñaan yàlla daal mu jëm ca kaw rek ca kanam soobee yàlla dañuy jéem a nag man nag leen da man moom gën a soxal man weer bi période bi mu nekk nii ñu war koo jéem a génne nawet bi daal ndax nawet bi moom xam nga rek takkat rajo yi moom daanaka gars yi dañoo am yéene indi sunu yi gën a ci yooyu mais bu gën a génn nawet bi dana lii quoi ñu yokk ca kaw ca kanam mais ñun moom ñu ngi ci biir lépp luy liggéey loo xam liggéey Serigne Touba la moom ñu ngi ci kaw ci kanam jàpp ci rek vraiment kontaan ba léegi nan ngeen def ak maanaam technique bi ak son bi ngeen ko synchroniser
ah waaw macha allah du am benn waaw mais gis nga rek mbirum technicien nii la ba pare ay pôle nga takk ko fii ba 28 te amul kii amul dara lépp sëñ bas moom xam nga ne moom ñu ngi ko moom ni mu oyofee moom jàmbaar la moom macha allah def ay liggéey yooyu te dana gën a avance danañ dem ba daanaka léegi ay bultuf lay doon fu waaye teg sono dooru sa xam fii lépp rek liggéey sëñ Touba mel noonu da nga xam ne sëñ Touba am na lépp lu waaye di jëli feneen rek am na fi ji dëkk sëñ Touba bi ñoo xam ay murid la ñu yéene ñoom yéene sëñ Touba boo xoolee journée xasida bi rek li ñu fa wane nga xam ne moo pësef boobu ndox te yeneen ak yeneen te bu déwénee day gën a yokk ku amoon dara bu déwénee da ngay gën a yokk ñëpp ñi ni ci dëkk bi ñoo am liggéey yéene liggéey sëñ Touba lépp loo xam sëñ Touba ko moom rek ñiñ ko jox ñu dëkk ci dëkk bi ndax lu ci keneen man ñu dëkk ci dëkk bi la ko gën a yéen yaakaar naa moom bu nekkee wàllum son rek ak wàllum xarale moom diggante Touba ak Mbacké gi moom gisuma ñu leen ci man moom ndax ci lañ judd ñoo xam ci lañu judd ci wàllum jàng ak wàllum xasida wala bokkut ak ñi nga xamante ni daanaka xamuñ ko liñ ci xam ñeneen ñu dëkk ci jóge feneen mënuñu ko xam xëy na nag renforcer mënut a ñàkk mais ñu dëkk ci dëkk bi moom luy amati nañ leen di jiital rek waaw man damay dégg sax boo génnee ci àll bi yeneen nit ñi dañuy wax ne son bi am Touba amul feneen gis nga mi ngi noonu Touba nan la wutal yeneen gis nga mi ngi noonu loolu yëpp ndimbali sëriñ bi la rek mi ngi noonu ak gëm giñ ko gëm ak yoo xam nga loo nekk bëgg koo xamal nga koy dund du bokk ak koo xam ni daanaka bu ci nekkee événement ko booleeg moom loolu la ba pare beneen affaire am na it gis nga liggéey sëriñ Touba amul tànk ginnaaw kanam rek mais ren boo demee ci jumaa ji journée xasida bi son ba fa am mus fa am foofu son boo xam lu nit ñi gën a bëri son bi day gën a fees kenn du yokk macha allah mais yàlla na jëm ca kanam ca kaw rek ñu gën a góorgóor rek tàppe xol yi ñëpp yéenante jàmm rek kese affaire bi moom du concurrence du jaayante doole liggéey sëñ Touba la rek kese ñëpp benn lañ boo xoolee lii dafa rafet boole giñ boole ñëpp ànd doon benn man moom vraiment dama jee kontaan macha allah waaw dégg ngeen ko noonu ko sëñ Njaañe waxee mu nekk ba Mbacké gis ngeen sonorisation bu am solo bii mu indi fii wax dëgg yàlla façade bu am solo bii moom mi moo ko indi wax dëgg yàlla doon koo xam ne jàmbaar la noonu mu ko waxee tamit ci daayira Miftahul Munawwir yemul teg Touba daayira Miftahul Munawwir ma nga Thiès am na section Thiès am nañ ko Dakar am nañ ko Ndar am nañ ko Kaolack am nañ ko Kër Mbaye Fall maanaam foo xalaat rek régions yi fépp bàyyiwuñ fenn ñooñu ñëpp nag di suñuy mbokki technicien ñoom ñëpp dañuy def ay délégation ñëw ci bis bi ànd ak ñun bis bi incha allah xam naa bu ñu demee ba guddi gi ñoom dañ def ak ñoom yeneen interview waaye nag ba tey ñi ngi ànd ak Waarwi TV muy site bu am solo bi ak site bu am solo bi muy studio 2002 di sëñ Ousmane Fall di jëwriñ waaw kon dañuy jox sëñ Baara Sylla bu ko defee mu leeral ci ay kàddu incha allah rek bisimilah. waaw koy jërëjëf sëñ Dame ñu ngi jaajëfal bu baax sëñ Diagne ci taxawaay bi liggéey bu am solo bi macha allah ñu ngi féete Mbacké noonu ko sëñ Dame waxe ci liggéey bi du Touba rek réew mépp la te fu nekk tey nit jóge na fa ñëw ci liggéey bi ànd ko ak ñun buñ leen woon ñu indi seen i bagage it nii sëñ Diagne def noonu la ñuy def ñoom ñëpp ndax yéen a jóge leen ci liggéey bi waaye nag bagage yi mi ngi ci dëkk bi te transport bi dana xaw a diis moo tax ñu woyofal leen loolu jëmm yi ñëw ànd ak ñun liggéey bi waaye daan lu mën a xew rek Miftahul mun a waneeti na preuve ndax waxuma la matériel bi du kéemtaan gi ñun ñu loolu la ñuy yéem waaye xam-xam bi moo gën a yéeme ndax lu toll nii ku yàlla dimbaloon nga def ay pexe ba dajale kook saytu ko ba mën a tege ci yoon lépp jaar ci yoon moo lay të te ku xam fii ci gaar bi xam ancien garage ba fa mu nekk buñ la waxee ne la fii la ñuy defee ay jàng ancien garage ba la ko wër lépp ay ëppal lëral te son bi fii la déparé amul benn jafe-jafe da nga xam ne loolu xam-xam dëgg moo ko def te loolu kat la tax mu mën a nekk mooy mbooloo mu booloo ba noppi déggoo ba noppi yéenante ca la ñuy def kenn ku ne nangoo jëfandikoo xam-xamu moromam kon ñi ngi ñaan liggéey bi suñu borom téyal nu ko ci barke borom Tuubaa ba liñ ci yéene lépp mat ñi ngi lay jaajëfal bu baax mbooloom ñi ngi lay sant ci taxawaay bi dem ba léegi yaa ngi ànd ak ñun liggéey bi jël sa daamar teg ci bagage yëpp ñëw taxawaay bi ban na bégg nañu ci lool jërëjëf yàlla na sëriñ boole fay ñun ñëpp barke borom Tuubaa. waaw jërëjëf sëñ Baara ba léegi ñuy dellu di santaat sëñ Njaañe mii wax dëgg yàlla te xam ne liggéey sëñ Tuubaa moo ko ñor ndax métti na jóge ba Mbacké yor sono bu toll nii teg ko ci oto yi ànd ak moom di ñëw loolu métti na trop waaye nag liggéey sëñ Tuubaa moo mel noonu ni mu ko waxee léegi rek sëñ Tuubaa nee na sama tey ju ne gàccal na sama démb liggéey sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am kon ca kaw ci kanam rek incha allah rabbi daal di Miftahul Munawwir jaajëf waaw